maanaam bu ma nekkul député lan lay wàññi si man day tee ma dund. gars yi jaar naa leen bu baax a baax cey Cheikh Abdou bara dolly gars yi dañ leen dem seetaani vidéo bi li Cheikh Abdou bara dolly wax moom découragé leen bu yàgg avant élection yi gars yi ñu dem seetaani vidéo bi après ñëwaat. maanaam bu ma nekkul député lan lay wàññi si man day tee ma dund ah day tee ma dëkk fi day tee ma ñëw fi bu ma nekkul député bi yoon wala léegi ma laajaat ba yàgg laaj bi yàggee nga am ci Ousmane xam na li xew bu baax a baax am na sondage bi xam na ni mënut a am majorité. Ah bon xam na ko de. ak mbooloo mi koy topp ful bi ci département xam na ni mënut a am majorité gis nga meeting bi nii ay carte jóge na xombal Bambey waxi nopp. bu Mbàkke bi waaw. doon ko organiser fay ay nit ñu jël ay carte jël ay tiset indi te loolu dawul am. pourtant ñu woote nañ fii arena nu mu tuddati Dakar arena nit ñi di joxe seen xaalis. dajale ay bis fii day leen ay bis ci permanence bi. mais ñooñu waa Mbàkke bi ñoo ko jël dem ba noppi fay seen xaalis dugg si biir. ku fay bis yi. mais est-ce que du ñi nekk Mbàkke ñoom ñoo ko fay maanaam population Touba. non xamoo li xew xamoo li xewul xamoo li xewal da nga xam li xew nga bëgg leen a faral 2022 xam bi ñuy campagne jëluñu ay bis woowuñu nit ñi joxu leen ay bis de teewul gagné nañ fi liñ fi gagné woon gagné ba am solo lan moo tax 2024 ñëw ñu lii ay bis. tey fay ay publicité yoo xamante ne diggante Mbàkke ba Touba tey seen i poste nga fi fay nga fi fekk ah. réew mi daal bu ñu bëggee dimbali Diomaye Faye Amadou Ba la ñuy jox maanaam majorité bi parce que soowee Diomaye mooy jox majorité Amadou parce que Ousmane Sonko bu amee majorité li amoon diggante Mamadou Dia ak Senghor mën naa am ci réew mi parce que ñin fal ci liste yi Diomaye xamu leen te benn bés Diomaye amul. te ñoom ñu bokk Pastef Diomaye nekkoon secrétaire général bu Pastef. xam nga maanaam député Pastef la ñuy doog ak député Ousmane Sonko mais du nekk député de République du Sénégal. gars yi neen Diomaye mooy Sonko. kon kay bi falee Samba Ndiaye Sonko ne nañ ko dàq Diomaye du ko dàq xam nga Diomaye sax maanaam moom foofu wane na fi boppam parce que Samba Ndiaye mi saaga Ousmane Sonko Ousmane nañ ko dàq. Cheikh Omar Diagne mi saaga Sëñ Touba Ousmane Sonko néewu nañ ko dàq. mais Diomaye ko bàyyi si palais ba tey yokkal ko ñaari garde corps. ragal naa am na ñoo xam dootuñu génn ci réew mi dootuñu dox ci mbedd mi moo tax teel a wax ji jaru ko wala dañoo sentir ni mu ngay ñëw ñu gaawoon njëkkante télé yi tàkk seeni rajo waaye jaru ko. gars yi seetaan ngeen première partie boo pare léegi dañuy dem seetaani deuxième partie Cheikh Abdou bara moo mën a sos Cheikh Abdou bara moom xanaa day fàtte ne moom kilifa la quoi day fàtte ne moom Mbàkke la sant day fàtte ne am na ay taalibe lu tax muy wax lu amul quoi. ñun rus nañ ko saaga rus nañ ko wax lu ñaaw mais kilifa moom day rus yéene yi quoi billaay walaay nañ leen dem seetaani deuxième partie bi après ñëwaat. Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ba liñ bëgg a def Touba muy imposé leen pour ñu war a fay ndox ci 5 ans yii ñëw ni daan baar route boobu. ah bon loolu la ñu bëgg. loolu mooy seen objectif loolu mooy seen programme te wax nañ ko sëñ bi ndax ki nga xam mooy Cheikh Tidiane bi ñëwee nee nañu ndox bu neex bu ñëw Touba Lac de Guiers bi dañu fexe ba Dakar na muy fayee du bokk ni Touba di fayee loolu lépp ay wax la fayum ndox ñooy tolloo parce que contrôle benn contrôle lay am kon jàpp naa ni dañoo bëgg a imposer Touba li sëñ Moudou Moussa nangu wutoon Senghor nangulu koon tubaab li sëñ Fall nangulu ko Senghor Abdou Diouf sëñ Abdoulaye nangulu ko woon Serigne Saliou nangulu koon Abdoulaye Wade te ñu bëgg ko imposer sëñ Mountakha ci ndigul FMI ak Banque mondiale pour Touba dafa war a fay ndox te loolu seen yéene la parce que wax nañ ko ba ma dégg ko te wax nañ ko aussi ci kanamu Touba wax nañ ko ci kanamu sëñ bi léegi nag est-ce que man dina ma jaaru yellu si man 2017 Mansour Faye wax ko Assemblée nationale ma taxaw kaas loolu ba loolu amul xeex ko si nguuru Macky Sall ba amul nguuru Diomaye Faye Ousmane Sonko ñëw ma leen di seetaan ñu def loolu dee wuute ko moo ma gën a loolu am sama kanam parce que sag la boo xam ne dañuy sag gi dindi worma ak sag bi Touba am ci au niveau national ak international. jaajëf gars yi bu leen fàtte di abonné di like di partage vidéo bi mais Cheikh Abdou bara dolly moom jaxase na Ousmane Sonko ak nit ñi ñëpp àdduna bi yëpp murit yeeg tijaan jaxase ngeen bu pare instant bii nii ñi ngeen doon jaxase ñoom nee nañ Sonko lañ gëm Sonko lañ bëgg ak lu mu di def moom lañ gëm mais xanaa léegi war ngeen rus waxal ngeen Ousmane Sonko lu nekk nee nga dafa bañ sëñ Touba dafa bañ Alaaji Malick mais ñooñu noonu nee nañ Ousmane Sonko lañ bëgg ak lu mu mënti def ak lu mu mënti mel tamit Sonko lañ bëgg mais xanaa léegi nag boo leen génnee lan ngeen di wax Cheikh Abdou bara moom li muy wax nii moo ma gën a métti quoi moo may gën a métti di jaxase Ousmane Sonko ak kër kilifa diine pour lan loolu pour politique rek politique jar na tax yow kilifa bu toll ni yow sant Mbàkke say maam nekk ay Mbàkke yow rusoo loolu de rusoo yow cër bi la yàlla jox yow rusoo loolu noonu nga taxaw
di wax loo xam ne du dëgg quoi bu fekkoon keneen la sax danaa mën a jaar fu ñaaw mais ni mu doon Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké moo tax mënuma jaar fu ñaaw quoi. am ay nit ñoo xam ne dañuy taxaw tamit di jéem a jaaxal Serigne Moustapha Sy ak taalibeem yi naan Serigne Moustapha Sy war na xoolaat ay taalibe yi war na xoolaat taalibeem yi bu baax a baax ndax bëgguñu ko gëmuñu ko ku ci mel ni Abdou Diallo ku ci mel ni waa Sen TV ñëpp lay wax sax taxaw di diaboliser Serigne Moustapha Sy ak taalibe yi wala Serigne Mountakha ak taalibe yi naan ku votel Ousmane Sonko gëmoo Serigne Touba ku votel Ousmane Sonko gëmoo Serigne Moustapha Sy mais loolu noonu pour lan tax ngeen bëgg a jaxase Sonko ak kilifa diine yi waaw nit mën na am Serigne mais mën nga am sa leader politique tamit loolu lan loolu amul benn sens amul benn njëriñ bàyyi leen fen yi gars yi abonné leen di like di partager vidéo bi jaajëf